asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata fukki fan ak juróom-ñett ci sawaal muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere ci la wattandiku mun talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñëw ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nangu ne yàlla ab buur la nangu ne lislaam diine la nangu ne seydina muhammad ndawul yàlla la mos na cafka ngëm yàlla xadis bi buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daaqa taamal imaani man radiya billahi rabba wa bil islaami diina wa bi muhammadin rasula rawahu buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom na tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h30 benn waxtu wu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-benn gee 20h37 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar di so 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin